asalaamaaleykum wa rahmatullah. 14 hectares lu ëpp 175 milliards mën nañ ne 200 milliards Sénégal sunum réew génne ko tabax ko ca jam ñaajo ne waa ONU lañ koy jox seen luy jege wala lu ëpp ñeent fukki dalwaay ñu mën ko faa amal ci luñ dul fay dërëm. tey tandem wala binom noo ko mën a waxee Sonko jomaay mooy Sonko ñëw xam ne jaaduwul ONU yaay ne dañ ñuy xoqatal ci ne dañuy dem beneen réew waaye yéen baala yéen dem leen bu ngeen demee nag xam nga réew mi yenn saa yi danga koy seetlu ba seetlu ñun lépp luy tax ñu jëm kanam yàlla def na ko fi waaye catul njiit lañu am rawatina njiit lu meloon ni Macky Sall kooku moom moo jeexal ak ñàkk jom. ma gis waa APR di génne photo bi naan jërëjëf Macky foofoo ma neex mbokk yi yéen ñi may teewlu dama bëgg kenn ku nekk ci yéen waxuma sax Google mais dem leen YouTube rek ngeen bind 6666 ngeen gis lan leen di génnal chiffre diabolique satan xanaa fi réew mi toll la sax waaye dañ naan ñii dem giñ nar a dem sax est-ce que sax du ñu jëli ndaraan moñaxe lépp. yàgg nañoo alerte du tey laa ko ba muy nekk architecture ci Macky Sall ci laa ko tàmbali di wax chiffre satanique la kum neex ngeen dem leen rek yéen ñi nekk ci seeni téléphone ma gis waa APR di ko ndamoo cam mbaya cam bon mën nañu ne bâtiment la mais am na lu mu symboliser mais ñu ñëw ci comment jiitu réew mu ñàkk jom di waxuma développer Sénégal mais di àddu ci liy appauvrir Sénégal dafa mel ni ay goulot étranglement képp la Macky Sall au lieu mu di ko dindi comme ni ko Idrissa doon campagne ca mbindum sëñ bi xat fakka kabla fa dur walla wa naf fu jaay waaye Macky Sall lépp loo xam ne lu farata la lu mën a jural Sénégal koom te fi mu gën a xarañe muy zoologue de formation nga mën ci wax ay mbell ay ballu minaare suñ borom jagleel ñu ci fanweer ak juróom-ñaar wala juróom-benn xorom sii ngeen di wax ci la bokk. lépp lu ñuy maintenir ci pauvreté Macky Sall la koy def li tax alal judul jeex dugg Sénégal ciy bor rek ci ma sukkandikoo ci Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf ci lu ma wax dégg naa El Malick Pape Malick Ndour woo ma jamono yële di ko diingat ma ne ko convaincre ma rek mais mënu ko parce que nag fii Baye Arona bokk daa xasan 24 000 milliards yu ñu leb te li ñu dépensé ci Sénégal matut ëppul 6 000 milliards kon 18 yi anam xaalis bu nekk ci dëkk bi la danger comme ni 45 milliards d'armement yi nekke xaalis boobu tey ñoom amuñ ci dara lu ñuy perte parce que dañ ko sàcc mu mën a taxaw yëkkati ay nit mobiliser leen ñoom ñuy taxaw ba yëkkati photo bi wala bâtiment bi di wax naan jërëjëf Macky Sall. waxuma rek chiffre diabolique bi mu def nga xam ne waruñ ko sax woon a tabax Sénégal donte bâtiment la ànd ak symbole yi mën nañ ko jariñoo ci leneen mais ku ma ko màbbaloon man Saa Wolof duma ko bañ. waa ONU da ngeen caa toll ñu ne dañ koy tabax Sénégal lépp ci turu Sénégal war koo fay ci fukki at ak juróom ba noppi doog koo moom ak ca mbay ñu ne léegi dañ koy jox waa ONU te duñ ci fay ñaari dërëm gratuit loolu la Macky Sall defoon ñi bi ñëwee ne waaw yéen fu ngeen nekk ci àdduna bi da ngeen di fay
maanaam ñëw dëkk bu ndóol ni Sénégal nga jël seen 200 milliards dugaloo ko ci usine dugaloo ci lenn lu may tabaxal ko oni ay bâtiment yéen a bëgg lu bon Macky yaa ñàkk jom. lii mooy li xew danañ ci boole ay photo yu ñu illustré parce que suñuy wax wala yéen parce que tamit faaw ngeen ni yokk seen kii bañaa li ñuy wax paresse intellectuelle di leen dal. gis nga Chant of Freedom Youssou Ndour mi ngi ko way 1995 moom la ñuy teg ci jàkkaarloo diggante Mar ak Marseille bi joolo yi suuf sedd nañ gaawantu fatu mi ngi doon gaaral lu mu doon gaaral ay melax ay dënnu asamaan su ñuul kukk làqatu ci benn mbaar di xool ginnaaw bi taw bi di tàmbali di kii ngay gis waaye di wax ngir silmaxa yeeg ñi tëx di wax ngir ñi lu di wax ak ñi mënta wax seen xalaat ñi ñu privé ñu wax seen xalaat te ñu am ay xalaat yoo xam ne kenn xamul li loolu mooy ay saawolo fi ay Baara Njaay yàgg nañ fi di man moo tax Youssou Ndour neexul ba neexul mais lu ma sa way rek projet bi dafa yatt projet bi mu dugg ci moo tax waa jooju man dama bëgg mu delloo si xelam àndaat ko ñii parce que gasaxagul quoi lim ñu yoreel nag mu fay ñu ko parce que yu rek ci way damay revisiter répertoire Youssou Ndour mais lu ma ciy jukki rek ba ci sax jigéen ñi ñuy nax di leen tuddee caga si nu mu plaidé way woowu nga xam ne lan la mooy rek li El Hadj Ndiaye doon wax bor yi mooy wax lépp ci communication jël lu bon baaxalal la ko xoolal lu bonee nii tey waa APR nee nañu dañuy ndamu ci bâtiment bisu bi Macky Sall xam ngeen Macky Sall demul di tabax bâtiment ab architecte nga koy tabax lépp dem tabaxi bâtiment loolu moo gën a yomb lépp parce que am nga ay ressources ci biir boo amee ay ressources war a def ni Mali am lithium ñii ñuy wax soldats yi jël seen lithium financé ci luy tolloog 162 milliards seq ko ak ay Chinois ba ñuy am seen lithium boobu ñu koy transformé man ci defar batterie yi dem ci téléphone yi dem ci biis yi oto yi nga xam ne dañuy oto électrique yi voiture électrique yi tey foofu la Mali toll Sénégal yor lithium ni moom Macky Sall jël suñu 200 milliards dem di ko dugal ci bâtiment boo xam ne ñun kenn Sénégal dara la ci dut ab dërëm courant sax amu fa bu ñuy fay lépp solaire la ak na mu mucc ayib mais li gën a bon mooy jël leen vie aérien bi juróom benn 6 la 6666 chiffre diabolique lii la Macky Sall liggéey ci réew mi xoolal ma gi ñàkk jom ñun lan lañu yàlla deseel lan moo tax may wax ñuy wax liberté libérer Farba nee nañ est-ce que duñu wax libérer les Sénégalais est-ce que ki tëdd hôpital libre na parce que jàngoro ko dal est-ce que ki amul yoon bu mu jaar libre na est-ce que xale bi war a jàng te jàngut libre na est-ce que ki war a lekk te lekkut libre na est-ce que ñoom ngeen bëgg a jënde benn liberté nit koo xam ne li ñu sàcc mooy alal ju bari joo xam ne Macky Sall wax naa leen ko waxuma 24000 milliards yi mais leneen lañ ko nattal sax nga xam ne ci réew mi lañ ko nattee suñuy impôt la 24000 milliards yi mooy lim lebi mais 24000 milliards yi da nga koy génne ci des na 20 milliards yoo xam ne suñ ko xoolee moom lañ jëlee ci Sénégal ñun ñu nattal ko comme impôt mu lebaat 24000 milliards fekk si 20000 milliards yu ñu ko nattal xam ngeen Abdoulaye Wade ñaata lañ ko nattal ñu te loolu 12 ans Macky Sall Abdoulaye 12 ans bi 12000 milliards yu teg tuuti lañ ko nattal parce que budget bi mujj mi ngi ci 2800 milliards presque Macky Sall premier budget bi daanaka jege na 3000 milliards dernier budget mi ngi ci 7000 milliards 3 Abdoulaye Wade
ñu joxe ñu ci premier budget 600 milliards, dernier budget c'est 2700 jàpp 2800 ci 12 ans. Abdou Diouf li ñu ko nattal yëpp ci presque 20 ans yi mi ngi ci 8200 milliards. Son premier budget c'est 200 milliards, dernier budget bi mi ngi ci 500 et quelques milliards. Senghor noonu Senghor li ñu ko nattal matut 500 milliards. Son premier budget c'est 19 milliards, dernier budget 195 milliards. Macky Sall képp 54 000 milliards. maanaam Macky benn moom ñetti tena liñ ko nattal moom ñetti tena ñetti président yi la. waaye Macky fan la fekk dëkk bi PPTE muy pays pauvre très endetté dañ koy natt. Sénégal sur 192 mi ngi ci jëloon 37e décembre 2011 laata Macky Sall jël bi Macky Sall jëlee ba pare décembre 2023 ba biñ koy xayma bu yàggut maanaam ci bi fi Macky Sall di nekk nga xam ne jàpp 2021 jàpp 2022 ñu ngi doon wax ay 25 pays les plus pauvres après ñu naan 23 pays les plus pauvres mais jamono yi ñuy wax ak yow avant muy dem biñ ci xayma 5 pays yi gën a pauvre ci lañ nekk. pays muy pays P pauvre T trait E endetté ñu jël ci lii 5e place tey ci àdduna bi. Macky yaa ñàkk jom. taux de chômage fan la ko Macky Sall fekkoon bi muy décembre 2011 Abdoulaye bi muy bàyyi ni nga ko bàyyi woon 10.2 Macky yóbbu na ko 23 jàpp 24 doublé taux de chômage ñi sommé kii lu mu liggéey pourtant ay bâtiment ngi fi mais bâtiment yaa ngi fi pour mën a sàcc parce que ñii yéen ñi kuñ ci jox bàyyee la ak 10 millions yéen journalistes yi may déglu seen patron bàyyi leen ak 10 millions ne bu fi dara manqué mais 10 millions boo jëlee 100 000 dañuy xam ne 9 millions 900 moo ca des nan la nit mën a jëlee 6 millions ci 10 millions te kenn du xam ne jël nga ko ci. mooy da ngay ñëw ne da ngay jënd télé xam nga gis ngeen fi ñu jaay ñu ay clim fii ci mooy tribunalu géejawaay bi ñu jaay ñu clim jaay ñu ay commande noonu la ñuy sàcce ñëw ni benn micro yaa ngi koy jënde mu war a jar 15000 nga ñëw facturé ñu ko 185000 la ca des loolu ngay sàcc. moo tax Macky dafa sawar ci sànc bâtiment bi ci la bokk ak yeneen ak yeneen ak yeneen. bi ci gën a flagrant bi nga xam ne Sénégalais yëpp xam nañ ko mooy nga ñëw nañu arène nationale wax ko ñëpp Matar Ba wax ko ak Macky Sall fekk dañ doon kàcc di fen askan wi loolu mooy dëgg bu ñu yërëm wax ci nañu 32 milliards lañ ko defaree alors ambassade du Chine ñëw inauguré ko pare ne 8 milliards la dañ leen koo may kon à la place de benn arène mënoon nañ faa am 5 arène bii di jël 20 000 places kon mënoon nañoo am arène bu jël 60 000 places ba pare ak yeneen. léegi nag noonu ñu def arène bi moom lañ def ci BRT bi gis ngeen accident yi ni mu fa yombee parce que li ñu commandé woon mooy une fois 2 voies bu mag bi biis yi jaar mais yeneen ñaari làcc yi xàll yeneen yi bu ci nekk 2 voies la waroon a nekk ñuy rombante nice. mais li ci doy waar mooy 18 kilomètres la yegg ci ak boo ko booleeg biis yi mu yegg ci 450 milliards alors Côte d'Ivoire 20 kilomètres la am ëpp la ñuy biis te alors moom mi ngi ci 200 et quelques milliards. noonu la def Ila Touba noonu la def fépp nañ yemale vidéo bi fii bañ génn bañ mu gudd jërëjëfati bañ ñëw ci yeneen parce que li ñu bëgg mooy saa yi ñuy wax ak yéen dañ leen di jox chiffres yu concret te ngeen xam ne nag kii ci leen ko wax toogul ci bangu français wolof la jàng ak tuuti arab kon bu ngeen liggéeyloo seen xel mi li may def yéen a ma koy dàq yéen xale yi def BFM waxuma la ak bac jërë ngeen jëf ci yeneen ñu jamono.